waxoo ci bari sangu bi fii laay nekk teg sangu fi ma sax fa mel ni dama laa nopp. mën laay wax yoruma tuunu ndeyam yoruma ko da man duma góor jigéen de décembre ma ne ko fils ba xam yaa ngi waajal 31 décembre mu ne ma 31 décembre ban weer lay tombeel ma bàyyi français bi ma bàyyi français bi ma ne ko léegi xam nga nan la ñuy def sama cër ak sama dignité mayu ma may taxaw si mbedd dama laa bëgg invité fast food non fast food ban heure ma ne ko 21h ma naan 21h ma ne ko mooy 9h si guddi mu ne ma ii damay tardé reer kon ku invité fast food mu naan day tardé léegi ma ne ko foofu pour reer kaay la mu ne ma ban heure lay doon ma ne ko wax naa la 9h si guddi mu ne ma naa la wax ñaar bu mu tombé mardi bu mu tombé samedi damay seetaan porté ma suuf ma ne ko waa d'accord ñu ñëw si yoon bi mu njëkk ne man général comme ko am feer boobu sant bet ma ne ko bet jabet mu ne waaw man damay saw rek ma ne ko waa léegi comme sa kër soriwul demul ba sa kër nga tuur ndox ma ne ii général bàyyi ma dugg si duusu marché bi rek ma jël fukki dërëm jox ko par respect mu dugg tuur ndox juróom la mu tuur ndox paa bi wecc ko juróom bi sew mu dox 2 pas xelam yedd ko mu jëlaat ñaar dërëm bi ñëw ba si paa bi ne ko papa rek am ma duma lekk àq papa ne ko non tuur ndox juróom amul àq ma ne ko dee damaa def bëri moo tax ñu del si fast bi toog comme man dama osé man lu mu desee si temps bariwul da ngeen di déglu rek ñu waxtaanee ma daan ne ko serveuse mu ñëw ma ko indil ñu benn poulet ñu lekk maag moom ba nice moo waa serveuse mu ñëw ma ne ko indil ma boisson ma ne xaaral boisson ngeen naan wala mun a jox ma wala bi musuma kaa naan ko mu ne ma wala bi musuma kaa naan jox ma ñam ko ma ne ko xam naa sama dina ko dagg ba soot ma ne ko façon de parler la mu ne façon de parler ba bëriwul suukar ma ne ko jugal ñu ñibbi ñi ñibbi ba si yoon mu daanu xam yow foofu tiit naa parce que lan moo tax ma xiit daan na xam noo yeetul guddi na mën a maa war sapeur heure boobu dañuy wàcc xanaa def naa fee bu nekk mu tëdd noo yeetul ma appel sama papa xam naa moo gën a sawar mu ànd ak waa kër ga ñëw sama papa def na fee bu nekk xale bu jigéen bi noo yeetul loolu la olof naan xel puso bu réer la mag da kay for xale da kay for sama ñaari jaru ba 5 ans lan am asa elage ñoom ñoo jékki-jékki kenn ku nekk jàpp benn parti daal si mbir xajjiw ne nekk daal yi moo xatoon merci beaucoup je vous donne